baatu ragal yàlla baat bu oyof la ci làmmiñ waaye baat bu diis la ci ay cër waaw baatu ragal yàlla baat bu oyof la ci kàddu waaye baat bu diis la ci ay cër sàmm bët sàmm nopp sàmm làmmiñ sàmm say loxo walla say yoxo bokk sàmm say gët sàmm say tànk sàmm sa biir sàmm sa awra loolu giiru dund la te bu sàmmwul rekk ragal yàlla amul kon jëfe gi mooy problème ndax yii ma tudd nag ñoom dañuy consommer yii ma tudd cër yi ma tudd yépp dañuy consommer te li ñuy consommer li ci ëpp du neex yàlla liñ gën a bëgg li gën a neex ci ñoom lu gën a bare du dëppoog li yàlla gërëm su ko defee ñoom dañuy daw wuti fa yow nag ngay sàmm di téye di poñe di leen jéem a karkaral sa kem kàttan jaam nga nag ku matadi nga da ngay juum waaye ngay fog li wala fi naan fog waaw mooy nga vigilant di bàyyi xel sa bopp ci li ngay dégg di bàyyi xel ci li ngay gis di bàyyi xel ci fi ngay dem di xalaat loolu di ko dëppale ak li yàlla bëgg loolu rek mooy tax nit ki du tarxiis sinon da ngay jékki saay rek ndeke yaa ngi tëmb ci géej gi te yëgoo ko parce que doo bàyyi xel dara da nga topp yu neex yi rek te yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na safara dañu ko ñag mooy dañu ko collectiré aljanna dañu ko ñag mooy dañu ko collectiré mu ne waaye différence bi mooy safara dañ ko collectiré yu neex aljanna dañ ko collectiré yu naqari mu ne booy topp yu neex yi da ngay lekk rek muy avancé ndeke yaa ngi màbbu collecture bi di dem nee na di lekk bu dugg safara doo ko yëg waaw moo tax lu mat di bàyyi xel la di sàmm sa bakkan fa amma man taxa wa athara alxayata dunya fa inna aljahima hiya almawa yan ci yàlla musal mu ne aljanna nag dañu ko ñagee ay ñagas-ñagas ak ay naqar ak ay fitna ak i coono moo tax bu nit ki di dund jullit ñaara day ami feebar di ami jafe-jafe di ami tolof-tolof te loolu tënku ko pour mu jaamu yàlla mu ne na avancé rek mi ngi bëtt ñag ba jëm aljanna day xuus ci nattu yi di xuus ci jafeñ-jafeñ yi di xuus ci coono yi ba bu nee tëll rek aljanna la jëm wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an il hawa kooku fa inna al jannata hiya al mawa yan ci yàlla boole nga defee ñu koy bàyyi xel bu baax ñaan yàlla nag mu may ñu dimbalam parce que loolu da ngay am dimbalu yàlla pour nga mën koo jëfe